bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen dawal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala dinañ ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër noo nga dellu si suñu jotaay bi nga xam ne moo jëm ci ndaw ñi ak pénc mi. ndaw ñi ak pénc mi tabarakallahu jot nañ cee romb ay tomb bi ci njëkkoon mooy ndaw ñi ak soppi pénc mi. tombum ñaareel bi lañ ci indi woon mooy lu tax ñu taamu ndaw ñi. waaw lu tax ñu taamu ndaw ñi, lu tax ñu naan ndawi jullit yi. tolloo nañ ci tombub lu tax ñuy waajal ndaw ñi, yana tax ñuy waajal ndaw ñi. tolloo nañ ci beneen tomb mooy lislaam système mu soppi pénc la. waaw sas ñëpp wax ñëpp ñu góorgóorlu ba pénc mi soppeeku. gisoon nañ ci tombub sallallahu alayhi wa sallam aw doxalina moom it soppim pénc la. ñu ñëwoon ci benn tomb bu am solo mooy ni xeet wi mel ci pénc mi war naa tax ñépp jóg def seen yitte ndax pénc mi soppeeku. waaw ku xool yi xew ci pénc mi ci wàllu jafeñ-jafeñ, ci wàllu metit, ci wàllu jaaxle, war ngaa jóg dugal sa loxo ci lu defaraat pénc mi ndax jaaxle yooyu dañ. ndaw ñi ci pénc mi jaaxle nañu, jigéen ñi jaaxle nañu, mag ñi jaaxle nañu. kon jóg ngir loolu dañ ci pénc mi ñu leen tuddee taxadiyaatil asr loolu jóg ngir mu dañ daruura la maanaam farata la. ndax ku bàyyi pénc mi nii li ñuy tuddee màdd yàq ko. xaalis ku bàyyi pénc mi doxe nii xaalis dina ko yàq balaa yàgg, wala dina ko gën a yàq sax laay wax. waaw ku bàyyi pénc mi nii xaalis dina ko gën a yàq. ku xoolit ni pénc mi mel tey ci barab boo dem, ci dëkkuwaay yi, ci liggéeyukaay yi, ci barab yi àndandoo yi ci kër yi, foo mën a dem da nga fa gis ne nii pénc mi mel waroon na ne gën. waaw su boobaa nag kenn ëpp ci doole ndaw mu jóg moom pour loolu dañ, rawatina ashabab al muslim. waajal gu mat sëkk ndax ñu xam tâche bi leen di xaar ñoom luñ ci mën a def. léeg-léeg ci wax ñu junj ci Zulqarnayni ndaw lu farlu loolu ak lam defoon ca pénc ma ba fii nu toog du nit ñaa ngi koy waxtaane. Zulqarnayni waaw Alexandre léeg-léeg ndaw ñi
ñi koy waxtaane seen xel dem ci Yuusuf alayhi salaam ak nu mu defoon pénc ma ij'alni ala xazaa'inil ardi loolu moo tax loolu nga xam ne moo xew ci pénc mi day def ndaw ñi kon sharia ne leen jóg leen fab leen seen kàttan ak seen pexe ak seen man-man ndax ngeen mën a dindi li ci pénc mi waaye bu leen fóote woo toog ak c'est pas grave bu leen fóote woo toog ak c'est pas grave ngoog professeur lu am solo nga noonu ci ndaw ñeeg pénc mi ndaw ñeeg adduna si yépp ndax monde bi yépp ndaw moo ko war a mën a defaraat tabarakallah soppi pénc mi dafa war a am waaye du philosophie boo xam ne bii bu négatif la ni ko nenn ñi yaakaare na ma ko waxe woon ci cité idéal defe ne ay necc la ak i nelaw déedéet l'islam ni mu gisee changement yooyu coppat yi nga xam ne war naa am ci penc mi archivé par archive.com ba ku juddooti bu dal jàng jotee nga am foo mën a dale ba ku juddooti boo jàngee ba noppi am liggéey ku amati liggéey fonk liggéey ba kuy liggéey buñ la joxee nga yem ci sab soldu mu ne loolu philosophie boobu la l'islam di am ci wàllu soppat penc mi ba ñun ñëpp ñu soppe ko ak métti nag waaye nag boobu dong la métti na ndax yi nga xam ne mooy am ngir loolu am dafa am ay prix yooyu mooy loo miinoon ñu dindi ko tey loo yoroon ñu dindi ko say loxo parce que bu dañu ci sa loxo yi changement du am nga nanga koo joxe sunu mbokkum daara oustaz Ibrahima Khalil Lo mooy wax ne soppim penc mook ali ñi ay kër ñooyam xotti mbedd mu naa mu ne boo nanguwul ñu xotti mbedd ba sa dëkk amuti mbedd bés dana ñëw am lu xew ñu bëgg a dugg ci biir ngir wàllu si mu ne du mën a nekk te it coppat googu day xuus rek waaye comme jaar sa kër yaa war a nangoo muñ daa jiite sa kër dem sampi ko feneen waaw man la ko yàlla yokk wér te suqali daaraam daarul istiqaama buñ doon tënk loolu dañ naan ay baat yu gàtt philosophie boobu nga xam ne moo am ci penc mi benn jullit bu ñu wax Rabi ibnu Amir radiyallahu anhu moom la waxoon Rustum xaayidu jooshi Faris ba ko ci yónnante ba yónnee bañ ko ci yónnee moom Rabi ibnu Amir ñu yónni ko ci Rustum mu laaj ko lu ngeen fii wut Rustum laaj ko lu ngeen fii wut mu ne ko allahu jaa bina yàlla nu fi indi waaw lu ngeen di wut ci sama dëkk bi mu ne ko allahu jaa bina yàlla moo ñu fi indi waaw mu ne lu nuxrija man shaa min al ibaadi min ibadati al ibaadi ila ibadati llahi al wahidi al qahar mu ne yàlla moo ñu fi indi ngir ñu génne ku bëgg a génn ci jaamam yi ñu génne ko ci jaamub jaam yóbbu ko ci jaamu borom jaam yi loolu de mënu fi tax a ñëw mu ne génnee képp ku bëgg a génn ci jaamu jaam yi yóbbu la ci ngay jaamu borom jaam yi alwaahidi alqahar ci nga xam ne kenn la te moo ëpp ñépp doole mu ne ko
min dayqi dunya ila si'atiha ñu génnee leen ci xatuk àdduna yóbbu leen fam yaatoo génne leen fi àdduna xate yóbbu leen fa àdduna yaatoo wa min jawril adyaani ila adlil islaam yóbbu leen ci mbewte gi am ci penc mi ciy diine yóbbu leen ci maandu teg lislaam fa arsalana bi diinihi ila xalqihi mu yónni ñu diineem ji ci mbindeef yi ibnu amir mooy wax ba léegi li nad'uuhum ilayhi ngir ñu woo leen tegtal leen yàlla ñu dem fa man xabila minna dalika xabilna minhu ku nu nangul loolu nu nangul ko wa raja'na anhu wa tarakna wa arda ñu bàyyi ko mook suufam mu continuer bay lam daan bay di moom teere yi nam ko moome woon suuf si nga xam ne moo sus ci moom wa man aba qaatalnaahu hatta taqdiya ila maw'udillahi mu ne ko lànk nag nu xeex ak moom ba baa kenn ci ñun ñaar di wuy ji boromam moom mi lànk ak ñun ñi xeex ak moom boobu philosophie professeur Djibi moo am ci gisuñu lislaam ci penc moo xam ne mi penc mu lëj la penc mu lëj tabarakallahu penc mu jikko ya soppeeku te bu jikko yi soppikoo jëflante yi soppiku dama dem ba matière moom ko te matière taxu ko fi woon a ñëw maanaam alal moom ko di soppi ay jikkoom di ko dugal ci yeneen xëy wuti ko gënal ko xëy wuti yàlla tabarakallahu rek yooyu jaadu na ci penc mi ndaw ñi jóg bañ a bëgg xaalis bañ a bëgg daraja bañ a bëgg ay maqaama bañ a bëgg ay poste lakum diinukum waliya diin am volonté xool démb ak tey ak ëllëg fexe ba ëllëg dàq tey waaw fexe ba ëllëg dàq tey tabarakallahu loolu bokk na ci li ñuy xaare ndaw ñi ci philosophie changement ci l'islam l'islam nag bu fekkee mi ngi soppi penc bi dafa am ay xasaais yoo xam ne ay gisinam ca yooya bokkut ak penc mi ñoom buñ jógee bëgg a changer nañ koy gisee ndax penc mi bu dee soppiku ci gisinam pas-pas ak jikko ak mboole mi nga xam ne mooy wàllu gisin ca yooya lay teg yi nga xam ne moom lay jéem a def ndax penc mi dëppook jàmm dëppook sutura dëppook ki xéewal naa la ci limal tuuti rek ci yooyu lu mat ñett ba ca jiitu mooy coppi gi ci boppam kulliyatu taxyir penc mi bu lislaam ñëwee tibbi ci gàmm walla màggal ci waxin ndax yooyu jiitu woon na waaye waxin la ndax beesalaat gi moom du ñëw soppi genn wàll bàyyi ga ca des mukk ñëw rekk soppi genn wàll bàyyi ga ca des maanaam ñëw soppi genn wàll ci wàllu jëflante gi walla soppi genn wàll ci wàllu économie bi
wala soppi genn wàll ci wàllu politique bi wala ci wàllu pas-pas yi l'islam moom du def noonu. Archivé par archipo.com. moom juz'un la yatajazza. moo tax su fekkee ne mi ngi defaraat penc mi daf koy defar bi hukmi tabi'atihi manhajun kulliyun wa shamil. lépp fépp lay ànd dindindee ko ndax oppas màggat féppay métti kon kuy faj màggat fajal fépp. waaw oppas màggat féppay métti kon kuy faj màggat fajal fépp. loolu moo waral soppi googu defaraat googu ñu am ci penc mi du nekk loo xam ne benn barab dong lañ koy def waaye day doon lool barab yépp lañ koy def. fa taxyirul islaami laa yumkinu taxqiquhu bi turuqin mustanaa murtajila. maanaam taxaw rek wax ko ci penc ma loolu du doy l'islam. changement yi du doy mu jaar ci ay discours rek yam ca waaye après discours bi dafa war nag ñu topp ne tomb sàngam bi discours bi waxoon na ko ginnaaw discours bi waxoon na ko jëfkat yi jëf nu jàll. lu am solo la. discours yi mooy jiitu waaye bu yemee ci discours murtaji la rek ñu wax ko mu jàll loola mën naa ñàkk soppi dara. te xam ngeen ne Afrique discours yi dañoo neex. Afrique discours yi dañoo neex trop ndax tubaab bi du jàngal africain yi lu dul discours. waaw moo tax ku ci jël discours bu ne bu tàmbalee rek xol yépp sedd tabarkalla waaye léeg-léeg fa lay yem képp. waaw tubaab yi tabarkalla xam nañu loolu ci Afrique discours yoo xam ne tabarkalla neex ba macha allah. waaw je crois que air yi niñ koy rouler rek boo jàkkaarul ak ñoom da ngay defe ne kii wax lii tabarkalla da koo nàmp. waaw discours arabisant yi nun la mel tabarkalla moom tam boo ñëw ci penc mi ba dégg inna alhamdulillah nahmaduhu ba mu jeex rek tabarkalla nga ne penc mi jag na. discours yooyu am na solo lool waaye après discours yi moo war a gën a am solo. mu ngoog yooyu itam warta nekk muxaamaraat askariya xaatifa maanaam bëgg a soppi penc mi jékki-jékki rek gàddu soviet na ko foqarcet loolu itam penc mi warta mel noonu ndax lii xewoon Mali tabarakallahu ki ne teg na ci bëtam loolu lañ tuddee muxaamaraat askariya. waaw jékki-jékki rek foqar ci yëf yi commencé di fi nit déedéet adduna du tëddee noonu. sallallahu alayhi wa sallam ba muy sàppi pencum Makka daf daan romb ya nga xam ne du noonu waaye tabaarkalla bu leen rombee yoonum nekkul ca yooya. waaw ba nim ko dindi ca boppi nit ña loola dañ. penc mi kon ku koy defar doo ñëw foqar cee ko doole déedéet foqar cee ko doole ak lu mën a doon déedéet ngay ñëw tabaarakallahu bal la budda li dhalika min awaamil wa muqawamat yataxaqaqu biha taxyiru al-usus al-fikriya an-nafsiya at-tanzimiya allati yaqumu alayha binaau al-mujtama. ku bëgg a soppi penc mi da ngay indi ay jumtukaay ngay indi ciment ak béton fer jumtukaay yoo xam ne ca la changement yi war a tege waaye kuy soppi pencum Afrique wala Sénégal la nga war a njëkk a soppi daf caa bokk al usus al fikriya maanaam xalaat yi nga xam ne aada mooñ na ko ba tabarakallahu fi mu nekk nii booy déglu wax sa xalaat ngay xam xalaat yi moo tax wax sa xalaat di émission yu am solo ci rajo yi. waaw wax sa xalaat ñee tudd ko kàddu bis bi ñee tudd ko tabarakallahu loo ci xam yooyu ay mbir la yooyu boo ko dee déglu ci ngay xam al usus al fikriya
ak yi ci war a soppeeku léeg-léeg tabarakallahu mu am solo lool waaw am solo gi nag mooy ñay wax ca biir xalaat ya ak ñay diingat xalaat ya ak ñay indi yeneen xalaat ak ñay wax lu dul xalaat yooyu yëpp mi ngi ci biir wax sa xalaat waaw xam naa tonto aada ak si la muñal danañu koy faral di déglu waaw tabarkalla lu am solo la kon al usus al fikriya ci penc mi muy gisin yi loolu foofu bu lislaam ñëwoon di soppi penc mi di ko changer bëgg mu dëppook nun foofu lay njëkk a tàmbalee de jéem koo defaraat muy al usus al fikriya mooy ku nekk ni mu gisi penc mi waaw ku nekk ni mu gisi penc mi waaw ko defee boo déggee rek ñu ne ñu ngi leen di may seen émission wax sa xalaat day di ubbi rek tabarkalla ne am na ku ne ci ligne bi kooku dugg wax xalaatam keneen dugg wax mu ne tabarkalla waaye usus fikriya yooyu bu génnee bu ñu ñëwee di ko defaraat moom la ñuy defar ba ñun ñëpp ñu bokk ne mango mooy mango bu ñëpp àndee nangu ne mango mooy mango buñ bëggee jël mango joxe ko ñu jox ñu orange kon danañ nangu waaye su fekkee ñun ñëpp d'accord guñ ci ne mangoy mango ñi ne déedéet mango bi du mango ñu ne lum doon ñu ne daal ne xaal la ñeen non ñu ne màng waaw ñu ne màng maanaam indil koy tur te mu nekk jënn jëmm loolu buñ ca tollee di ko def li fekk dëppoo wuñ ci mu nekk wenn tur buñ ko bëggee soppi ko du fi jóge muy benn bu ñaar ba an nafsiya wala ruux mi nga xam ne bu ñuy bëgg a dindi dara moo lay wax duñ ko fi dindee boo ko dindee dañ laa yeb waaw moom itam dafa am lu mu ci joué lu baree bari ba indi jafe-jafe ñu ko gàllankoor ci pénc mi moom nafsu nga xam ne infial yi na ci moom fayu yeeg réaction yeeg ñoom seen yooyu loolu tam buñ ci defarul def ci formation message yi jàll rajo yeeg télé yi bokk di ko defar waaw nga xam ne ñoom ñëpp ñooy ànd yi defar ba ñu am ci lu bari parce que lépp munta nekk waaye li ëpp la wolof di wax li ëpp ba tanzimiya mooy lu jëm ci wàllu ni ñuy organiser woo ni ñuy àndee tabarkallahu ànd ci wàllu defar ne loolu suñu ko doxee rek binaa'ul mujtama daal ñu yomb te mooy tabax société bi archivé par archipo.com société bi daal ñuy yomb loolu mooy bu njëkk bi mooy kulliyatu taxyiir maanaam buñ dee soppi duñ soppi lii bàyyi lee waaye lépp lañ war a defaraat booy defaraat lépp nag yaa ngi tàmbalee ci nit bu nit noppee nga ñëw ci penc mi noppee nga ñëw ci économie bi économie noppee nga ñëw ci politique bi noppee nga ñëw ci pas-pas yi yépp tabarakallahu nga def ko la koy laltaa nag mooy defar déggin yi defar ruux yi defar nose bi nose bi ndax boo jëmee ci nose bi xam ngeen ne réew mu toll ni Sénégal ñu ne la am na téeméeri parti wala ñaari téeméeri parti loolu ku ne xam na ne penc mi mënu cee jage waaw dañu waroon bu parti lu bari toll ci ñett parti dañoo waroon bu bari toll ci ñett yàlla mi ñeme nag moom ñeme débat moom ñaari parti la def waaw yàlla mi ñeme débat professeur ji bi ñaari parti képp la def xisbu rahman ak xisbu shaytaan jeex na xisbu rahman ak xisbu shaytaan jeex na yàlla ku ñeme débat la ngeen baal moom mbokk yi moo tax ñaari parti rek la def te it saa bu iblis jëlee temps d'antenne suñu borom du ca censurer dara noonu la ko koy tegale ca rajo ba wala ca télé ba te mooy alquranul karim wa sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu seytaane wax rek danañ ko jàllale duñ ko censurer waaw maanaam suñu borom du jëfandikoo
du jëfandikoo média d'état déedéet moom du jëfandikoo média d'état média public lay jëfandikoo public bi yëpp bokk ko moo tax fu Iblis waxe dara sunu borom andil ko ci alxuraan ji la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum wax ba jeexal looloo ci alxuraan mu ngi ci alxuraan de waaw sunu borom defal ko ci mu ne fang mu ne moo wax lii manta maa wax lii ndeysaan nit ki nag mooy tànn kenn mësu koo gis rek waaye nun fii téeméeri parti dégg naa sax ëpp na ko parti dégg naa ëpp na téeméer loolu nag moo jur ñol-ñoli penc mi ndax ko amul parti rek day daal di tekki ne sañ ngaa wax looy wax ku sañ a wax tey juum ci wax léeg-léeg waxam li muy yàq penc mu ëpp li muy defar ndax al azizu bu ci al ali mu topput wala bu ci al hakim mu topput la muy yàq mooy ëpp la muy defar Sëriñ Sam Mbaye moo na ko daan wax tabarakallah al azizu bu ci al hakim mu topput al azizu mooy ko sañ lu ne al hakim mooy ko dul juum kon ñoom ñaar bu ñu àndul xanaa al azizu rek nekk fa te al hakim mu ñëwut kooku li mën a yàq mën naa bari parti yi ngi bari lool kon l'islam bu dee changé bu dee soppi pénc mi di ko defaraat yooyu lay bàyyi xel bu baax a baax te itam ndaw ñi lañ ko sas waa gàmmu gi fàttali leen ko waa màggal gi fàttali leen ko jërë ngeen jëf waxtaan wi jeexut dañoo ak suñu ko yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i kayit bëgg leen firiñ fàncal xibaar tubaab firiñ fàncal lu ko ci wolof ñu naan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu